ci sarax lay defaree nit, ci sarax lay génnee nit ci jafe-jafe, ci sarax sax lay génnee nit prison. jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Fallou borom sarax yi alhamdulilah dikkaat na. jëmm ji yéem nañu lool, li tax du sol jesneer, li tax dëddu àdduna bi. Serigne Fallou dañ fee ñëwoon am ñu mu faj seen aajo, ñu ni ñu faw ngeen delluwaat ndax sarax bi war a génne Ousmane Sonko moom képp moo ko yor ci réew mi. li tax nag ñu tuddee ko borom sarax yi, néewaa na nga xëy bis ba ngoon gisoo ko mu génn joxe sarax bu yéeme wala mu tegtale ay sarax yu yéeme ngir ñu defal ko ko. sëriñ bi li muy dugg xalwatu bari na, waaye li mu génnee ñëpp xam ni génn na, ndax ndawal li nga xamante ni faw mu génne ko saraxelu ci lu baree bari. Sëriñ Fallou, jëmm ji ñu leen indil di jëmm ju yéeme, di borom xam-xam bu yéeme, ku dajeek moom ñeenaa la, ku mu ñaanal ñeenaa la, ndax ñaanam dafay dal te force bu ko neexee danaan force day dal. sëriñ bi dañ koo seet si waat ngir waxtaan ak moom ci sarax yi. ba tey damay jikki ci sarax yi ndax sarax nee na ñëpp ko mën a def, waaye du cangat la ñëpp mën a def. nee na du ñëpp mën a takk, waaye sarax dafa am noo koy defee, am waxtu woo koy def, am koo koy jox force bal bi dafay takk. sëñ bi dañoo war a bëgg a waxtaan ak moom sax ci saraxu Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo ko war a génne ci jafe-jafe gi mu ne. ndax gisoon na sarax yi laataa mu dugg de, te waxoon na ko, waaye dañoo bëgg mu génne waxaat sarax bi ko mën a génne ci li mu ne. Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee, te dégg nañ ci fawu bëy ñu ni Ousmane Sonko bakkanam lañu soxla. sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom, ndax fi mu toog lay toog di gis lu sori lu ñëwagul. feebaru Cheikh Bara Ndiaye bi, sëriñ bi ba tey dinañ waxtaan ak moom, ndax bokk taalibeem mbokkam ñu bokk dëkk lañu téye muy Cheikh Bara Ndiaye. sëriñ bi itam dinañ waxtaan ak moom ci xalif généraux yi nga xamante ni information yi niñ ko war a jotee duñ ko jotee noonu. sëriñ bi di sëriñ Fallou borom sarax yi la ñuy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. sëriñ bi bismillah. waaleykum salaam Cheikh Mamadou Lamine, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax te di la ziyaara. di tàmbalee suñu kàddu fattaahu wahaabu rasaaxu yaa maliki liftaax wahab liya abwaaba risqa bi kullaana. ñu ngi nuyu ñëpp tey ziyaara ñëpp fépp waaye mën a nekk tey bàyyi xel suñu kàddu. ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara te di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm bismillah. jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf ci oyof geeg dal gi. waaye balaa ñoo tàmbali émission bi loo xamante ni flashback lay doon. sëñ bi dëddu àdduna gi, jesneer yi bëri na, xéewal gi bëri na, waaye buñ la fekkee sax fa nga toog di jàngale da nga naan acca bismillah yegg si leen, bëgg ñu tàmbali foofu waxtaan bi. te buñ la waxul woon sax ñu yëg ci kaw, amaana fa ngay toogee defee fa jotaay bi. sëñ bi te doo changé, doo def dara, lu waral yooyu yëpp tam. waaw koy baal ma nag ci kàddu bi ci question bi. ndeysaan waaw koy Cheikh Mamadou Lamine, loolu nag bind la goo xam ne suñu borom moo ko bind ci doomu aadama. te itam àdduna moom daanaka day lu woyof lool, loo xam ne doomu aadama bi mu fi ñëw daanaka indaaliwul dara, te itam buy dellu itam kasaalika. moo tax itam dara jëru fi xëccalante ba di woote woo. te itam doomu aadama bi nga xam ne dafa am soxla ngir ñaanal ko, kooko bu dee jëm yàlla rekk tax ngay jëflanteek moom, kon jëlul sol lu tax mu xeemeem sa jëmm. ndax itam bari waa na ñuy woote, waaye kàddu gi rek ak itam wax ji rek lañuy sàkku ak yaakaar, ak itam suñu borom ubbi seen dënd def ci seen xol ñu am yéene ci yow ak yaakaar ba tax ñu woo la. kon loolu lépp moom daanaka mat li ko wax. sëñ bi da ngaa yor lu mu mësta gis fenn muy seet goo xamante ci ñaari baaraam lañ koy def. ñaari baaraam bi ma ko déggee xawoon naa koo xeeb, waaye ba nga seetalee nit mu wax ba yuuxu laa xam ne ñaari baaraam yi mbir a ngi ci. waaw kay Cheikh Mamadou Lamine, lu ci bëree bëri boo xoolee yi fi jataay fi jaar maa ngi ko ciy leeral. mboolem xeeti seet dama ko jàng, lu mel ne xilmu nujum, xilmu ramli ak mboolem xeet ya ca aju dañ ko jàng xam ko peeg ko. waaye daa dem ba suñu borom dimbalan loo xam ne dañuy dimbal ci suñu liggéey, muy mbiru àndandoo di rawxaan. nga xam ne dañoo àgg ci doomu aadama bi bu suñu borom dimbalee ba mu foto ñaari baaraamam yii yónnee ma ko. waaw fépp fu mu mën a nekk ci àdduna boo ko foto yónneewuñ ko, nan ko wax li nga xam ne moom lay dund jamono di mu wax ak ñun, ak li nga xam ne romb na ko te xamal ko boppam muy lu wér, ak li nga xam ne mi ngi ci kanam mu ko yaakaar, ak loo xam ne jàpp na dina ko dund te xamu ko noona te mu nekk ci ak dundam. waaw seet moom daanaka Cheikh Mamadou Lamine du ma ci bëgg a yaatu, waaye képp ko am suñu borom gindi na la, ndax suñu borom nag mooy gindeb jaamam. donte itam am na loolu bëggoon naa ko leeral, ndax bari waa na ñu ñuy woo
nga xam ne doy na waar lool jaar nañ fu ne ci barab bi wuute di sàkku mbir day mel ni suñu borom day dogal loola ñuy sàkku duñ ko fa gisee ci barab bi wuute yoo xam ne dañ fay am yaakaar ci jëmm ya waaye bu ñu àggee lañ doon xalaat ak di ko yóotu ca moom day wuute lool ak la ñu gis ca moom loolu nag may ñaan képp koo xam ni yaa ngi wootoo mbirum ñaan lépp looy def nga ca jiital sa borom nga ca jiital sa borom waaw. macha allah sëñ bi am na lu ñu mënta ñàkk a waxtaanee muy borom sarax yi tur wi li ko waral sarax yu yéeme yi la waaye sarax ni nga ko xamee ba di ci def di ci dindi am ñoo xamante ni da ngay toog à distance doo leen yónnee gàllaaj doo leen yónnee cangat doo leen yónnee dara ci sarax yoo leen tegtaloo rek ñu tegu ci yoon bi sëñ bi sarax ni nga ko maîtriser. waaw kay Cheikh Mamadou Lamine maa ngi la ko doon leeral jamono ji ci ginnaaw naan la sarax ni ma ko xamee boo ko sëriñ si xamee woon noonu pour ñu dimbali jaam ñi dina yomb lool dina yomb lool ndax sarax day mbir mu doy waar bëri waa nit di bëgg mbir muy jafe ci moom ñàkk a xami saraxam ak na nga koy saraxee ndax am na ci sarax yooyu danga war a fekk yu dox ci yoon nga daje moom jox ko am na ci sarax yooyu boo ko xasee jox nit ki war a wax ak moom am na ci sarax yooyu warut a gis jant am na ci sarax yooyu warut a gis naaj am na ci sarax yooyu warut a daa am bis am heure moo tax mbirum sarax moom dama ne képp koo xam ne suñu borom dimbal na la ban seetal la say mbir dëgg-dëgg. sëñ man li ma yéem mooy sarax boo xamante ni boo ko joxee nit ki waroo wax ak moom mooy lan. waaw suñ moom Lamine sarax dafa sëñ bi sarax yéeme na de. sarax dama day fekk lu sori mu jigeel ko day fekk lu bari itam mu barkeel ko day fekk lu néew mu baril ko waaw sarax day guddalu fan day fekk deegu ñaaw mbooleem xeeti gàllankoor yoo xam suñu boom teg na ko jàmm bi am na sarax bopp bu ko suñu boom dimbalee ba mu xam ko ay bu ko defee waaw kii man la sarax moom si moom Lamine leneen la sarax loo ci wax des na sëñ. waaw xam dëgg-dëgg sarax nag moo jafe ndax itam nit sëriñ bi seetal la xam ni yow takk jigu la xam ni yow naan jigu la xam ni yow sang jugu la mu xam ni sarax rekk mën a defal say mbir sarax ba nag nekk lim bu takku te mu mën la koo tegtal nga def ko mu laaj la lan koy defee nga jox ko mu def ci leneen loolu daanaka njëriñam bëriwul waaye sarax moom dara mënu ko ci dimbali ab jaam de ku xam dëgg-dëgg sa sarax ndax itam dama ni biddiw doomu aadama sunu bam daa am biddiw bu mu ko jagleel biddiw boobu day am fukki bunt ak juróom-ñeent sunu borom nag bu ko dimbalee ba juróom-ñeent bunt yëpp tijjeeku muy fukki bunt yi ak juróom-ñeent yëpp tijjeeku kooku dama ne mën naa toog fukki at ak juróom-ñeent yoo xam du ñaan lu du ñaan dina mucc dina mos waaw yow loolu moo jafe loolu nii waa na sëriñ bi ko xam ndax loolu day mbirum loo xam ne rawaxaan la li may wax nii ni nag dina bëri sëriñ soñ bu ñu ko déggee na leen jaaxal lool ndax jamono ji jàll bi ma ñëwee fii am lu may leeral ginnaaw bi bëri na sëriñ soñ wan ñu di ñu wax lu ne ba duñu jox lu ne ngir bëgg ñu am lu leen ci xamal waaye la ma leen déey mooy da ci am loo xam mbir mu may déey moo ma koy xamal mbiru rawaxaan muy àndandoo di jinne moo ko waxee nag dina jaaxal ñu bëree bëri ndax itam dama ne la at yi néew na lool waaye xam-xam bi moom mi sëñ bi ci loolu laay des ndax ñi ngi naan àndandoo yi rawxaan yeeg jinne yeeg nga baal ma waag yeneen ak yeneen yi ngay àndal moo tax melokaan bi mel nii bëggoo ci àdduna dara mel ni ci ñooñu la lay dimbali sëñ bi ngay faj ay rab yabu la benn yoon sëñ bi. waaw rab moom ku ma xam dëgg ci nga ma xam waaw war rab boo gisee melokaan wi sax looloo ko sabab ndax daa am rawxaan yoon bu nee ci yow nga am looy jëflanteel am na cooñ dañ koy dàq ci yow te loolu boo ko xësee wuti rek mu tàqali ko ak yow am na cooy bu nee ci yow day am lu muy sàkku ci yow muy solin ci waxin ci doxin waaye saa soo xësee teggi dara rek ñu bàyyi la xool leneen waaye lu fig yaa ngi toog ci yoon woowu dañ lay dimbali ci lu baree bari képp koo xam da nga am àndandoo muy rawxaan muy ngelawul seetaan di jinne bu la suñu doom dimbalee ban xool ko xam sarax yi ci war xam ñaani mi àndal xam samp yu ca war ñu defal la ko ndax rawaxaan li ci ëpp doole samp lay doon nekku loo jox nit ku mu takku ndax bari na nit dem fu baree bari ñu jox ko mu takk du gis dara ñu jox ko mu sangu du gis dara suñu borom sax mën na ko dimbali rawaxaan da koy jay mën na koo jëfandikoo ñett fan yu njëkk yi ba juróom fan yi mu gis njariñ
waaye bu toogee diir bu gàtt day gis lépp day tëjuwaat gàllankoor yi yokk nag day faf yokk kooka la ko mën a dimbali mooy buñ ko xollee ay mbiram day laaj samp boo xam da ngay dem ba ci àll bi am na ci ñooñ seen maam dafa amoon ay xàmb mooy ay tuur yooyu nag faaw nga xam seen cosaanu xàmb fa ngay dem muy àll moo xam guy lu ci ëpp guy lay doon nga mën leen fa liggéeyal samp bi bu ko defee loolu may leen jàmm continue leen dimbali ci seen mbiri àdduna xanaa xamoon doomu aadama bu xamee rawxaanam ndax Cheikh Mamadou Lamine dama rawxaan bu nekk doomu aadama da koy aar ko kenn mën koo liggéey waaye nag day am lu muy sàkku ci moom mooy samp di sarax nga xam boo ko defalee dama ne fukki at ak juróom-ñeent day nekk ak yow di la aar di la dimbali di la ñoddi li sore ci yow. mais da nga ni àndandoo faw nga am ko pour mën a faj rab. dama ne boroom àndandoo rek moo mën a tàqalee nit ak i àndandoo boroomi rab moo mën a faj rab. mais lu tax duñ lay dégg say jotaay ngay waxi ci nekk ay waxi ci rab yeeg yooyu noonu di ñàng yooyu sëñ bi. yooyu dañ koy soxla de. man kat doomu aadama laa suñu borom bind ma ni mu ko soobee may nit ba noppi di julit te itam ay julit laay jëflanteel ak i doomu aadama kon seen melokaan ak seen jëfin ak seen waxin laa mën a jëflante ak ñoom am na ci loolu nag du wax jëf la am na ci loolu du wax jëf la am na ci mbir yoo xam ne boo ko waxee rek mu tàqali ko ak yow Cheikh Mamadou Lamine am na ci ñu bëgg ñu wax bëri waa ne lu ñu liggéey loo xam ne bu ko nit ñëwoon vidéo ko baa mu caméra ko dugal ko fenn loolu day yàqu ba ci lu mujj li liggéeyoon fi li ma génn woon fii rek ci muy téere jàmbat boobu mujj ma ko jox doomu aadama lépp dama ko gasul ndax bi ko caméra yi tiimee rek mboolem nit ñi gis ko dafa yàqu ñu tegtal ma ni ma lii bu ko jox kenn allahu akbar waaw nga xam ne guddi googa sonn naa ci lool kii man daal téere jàmbat bi sëñ bi ñi ko doon jàmbat tamit bëri na nga ni allahu akbar waaw bu dee mbirum téere bi moom la ma ca waxoon rek dafa am as-saxiir al-kabir jamono ji nag maa ngi doon leeral al-kabir mooy bu ma toogee ci jotaay yi jàll as-saxiir bi nag képp koo xam ni amoo ñaar fukki at jëm koo doo ko mën a am mooy as-saxiir bi mooy bu gën a diggu doomu waaye al-kabir bi nag muy bu mag bi boobu moom képp koo xam ne la koo fanweeri at nee naa jur nga ma ci woo te itam faaw sa biddiw da ciy taxaw waaw dama ni moom bëgg ko yomb na waaye am ko nag wax dëgg yàlla tawfeex la ndimbal la bëri nay buur yu ko amoon dégg na waaw loolu moom ba ci buuri àdduna yi ak kilifa yi niwaana ku ko ci la ilaha illallah sëñ bi faj yaa ngi koy def dëgg la waaye yaa ngi ñaan yàlla faj ak ñaan yàlla question boobu dama la ko yàgg bëgg a posé diggante faj ak ñaan yàlla luy seen différence. la ilaha illallah Cheikh Mamadou Lamine tudd nga ñaari baat yu jigee ta sore sore na lool lool faj ak ñaan ak ka sore waajile la ilaha illallah bokkewun sëñ bi ma yaakaar ni benn la ni turi ràbbaloo noonu lañ sore kon asamaan ak suuf bokkewun dama ne bu dee li nga xam mooy mbirum faj nit ki day am tawatam diis la ko nga xam la koy saafara nga jox ko mu tàqali kook moom loolu amul app amul naan tey amul suba bu ko jëfandikoo da ciy gis njariñam loolu mooy faju lu ci mel néew kattan nga xam ni fekk nga ci barab bi ñu koy liggéey nga xam tout tànk yi ma ci jox ndigal ñu koy liggéey sax dama leen wutal seen barab bopp boo xam ne fa lañ koy liggéeyee nga xam ni ngir sell gi ndax loo xam ne day jëm ci biir doomu aadama loolu mat naa bàyyi xel mat naa sellal lool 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 te itam bu ci lu dama ni li tax mbirum faj doy waar li ngay doomu aadama bi bu ëppee du baax bu yéesee du baax bu ëppee day lor bu yéesee day lor moo tax képp day bëri ñooñ dañuy dégg mbir rek soobu ca wallahi xasim Cheikh Mamadou Lamine lii ngeen def ak man dama ko bëggoon a dakkal ndax damay gis nit ñi di ma woo di ma jàmbat lool doy na waar waaw nga xam ni ñoom dañuy am jafe-jafe ba noppi ñëw ci nit kooku yokk leen di jafe-jafe ndax yow looloo tax nga war a génn nag ndax da cee am solution loolu sax duma ko bëgg a wax waaye nit day ñëw am garabu jafe-jafe néew kàttan nga jox ko garab yooyu day yàq ay sidditam wala nit ki ñëw nga xam dafa amee jafe-jafe umurit nga jox ko lool day koy sotti deret ba mu am problème manqué deret te loolu nit ñaa ngi ma fay jàmbat te itam xeetu xam-xam yooyu sëñ bi jëfewut de képp koo xam ne sag oyof may na la ko wala sag jot tey ab sëriñ te itam bëgg a dimbali jaam ñi rek te loolu tëla boo ñëwee ci daara ji ñu baaxale ko ngir jëm yàlla waaw loolu moom waaye bu dee li nga xam mooy faj moom ak ñaan sore na lool
bu dee li nga xam ne mooy ñaan nag ku ne mën na ko waaye itam ak na nga koy defee ndax dama li ci jiitu mooy da ngay nekk nit koo xam ne da ngay laabal sa xol laabal sa ruux nekk ku sell nangoo taxook sa borom ci jaamu ba noppi itam di dundal lu lew di sàmmonteeg xaqi doomu aadama yi bu ko defee itam nga nangoo nekk ko nangoo wéet nekk ko nangoo sonn ngir jëmmi sa borom ndax itam lii rek képp kum newul ci yow yaa ki nga xam ne dafa ñëw di la ñaanloo yéen a yam rek ndax doomu aadama saa bu ñëwee ci barab da am lu mu fay sàkku te itam nit loo ko ëppalewul rek mënoo ko may loolu waaw kii man la waaw sëñ bi fenn laa bëgg a jàll ñu doog a dem ci actualité muy néew kàttan maa ngi gis nga ciy liggéey te dama gisul nag lu tax tegoo sa say tey. waaw Cheikh Mamadou Lamine man la li may liggéey da cee bari lool bu génnee rek day yàqu. moo tax waneetoo. moo tax la ma ci génnoon barab bi jotaay bi jàll dama ko mujjee sàkkal pexe ndax loolu du ma ko jox kenn mu koy jëfandikoo bu dee li nga xam mooy néew kàttan moo xam nga xam ne dafay gaaw a daanu wala mën yoom woyof wala sàkkaraam dellu wala itam nga xam ni day gaaw a yëg boppam wala nga xam ni te itam loolu li ci laxasu mooy rab daf koy sabab néew kàttan bari na nit ko xam da nga koy jox garab mu jëfandikoo ko waaye dara te li nga koy jox lu baax la waaye lay tax du ko gis mooy dafa am lu koy téye rab li muy téye ci doomu aadama dafa bari day dem ba ci jigéen di nga xam ne dañuy ëmb mu koy tuur wala mu leen sol ngelawul seytaane wala seen di fit di tëf tëfi du dal wala ñuy xalaat yu jaxasoo wala ñuy biroom rab daal den waar waaye néew kàttan képp koo xam ne mooy sa jafe-jafe moo xam yii ma tudd ne ci yow wala ngay jékki-jékki di yëg sa bopp lu sa sabab wala itam ngay ñàkkatee sa bopp jëme ko jigéen yooyu yëpp moom bu la suñu boom dimbalee ba nga jot ñu man nag dama ni wax dëgg yàlla neexunoo jot ndax itam lii may toog di ko wax ak di ko def nekku sama liggéey day loo xam ne suñu borom da ko wàcc ci man ngir ma dimbali ci jàmm ñi te sañu ma ko bañ a def ndax bu ma ko defut am ci loraange ak ku yeddeel moo tax ma koy def waaye nekkul sama liggéey képp koo xam ne suñu borom dogal nañu nga woonu jotoonu bul xaddi te bul yàkkamti man bu ma gisee sa appel dinaa la woo te itam bu la suñu borom dugalee nga bàyyil ñu message ci whatsapp bi waxtu nu ko gisee na la toon ci kàttanu yàlla loolu moom moo ci nekk. borom sarax yi nee naa léegi ñeenaa ka dem ba gis ko mu saraxee loola moo tax kum saraxeloo daal di nga ma woo ki ma bëgg mu woo la mooy Ousmane Sonko ndax ay saraxam moo nekk sa loxo sëñ bi Ousmane Sonko nga ca lalu hôpital bi grève de la faim lay def nag boobu ba léegi sëñ bi. waaw loolu moom mooy lan ci. grève mooy maanaam lekkul day def grève de la faim day xiifal maanaam. allah akbar loolu de bu dee loolu de am na ci tànk yoo xam ne ñëw ba yeggee ma ko te itam am na ci ñooñ joxe nañ ca barab booba ñëw yeggenu ko nga xam ne àgg na ci lekkut te lu nee boobaak léegi am na diir lool ba ma laajee nag luy sabab bi danu ma xamal ni moom jumtukaay yan koy jox mooy ak lekk fa muy jaar la moo nekkut ak bëggam mooy daal nee na lekk ngay jóge këram nangul mu yegg ci moom yeneen lekk lañ koy bëgg a jox te nee na loolu nangu koo jëfandikoo ndax amu ci xel mu dal loolu nag jàmm bu ne am nga ca sañ nga ko def te itam doomu aadama am na loolu bu la ko tegee sañ ngaa mettitlu te loolu day bokk ci mandarga mettitlu may wax nag Ousmane Sonko moom ñëpp a yem rek ci waxin jàmm bu nekk rek suñu borom am na lu mu dogal ci yow nam ko ci yow suñu borom nag am na lu mu ko yéene am na lu mu ko dël am na lu mu namm ci moom Ousmane Sonko bu ma gisee sax sëriñ su bare génn di wax ni dañoo ñàkk yaakaar ci moom damay jaaxle sunu borom gëmmut nelawut te itam saa su ma sunu borom dimbalee ba ma xool ci ay mbiram damay gis ne ba léegi rek am na ñu ne ci ginnaawam di ko jàppale. moom Ousmane Sonko ci wàllu mystique wala. ci wàllu mystique. bu ma dégg kon ñi jàpp ni dañ koo jékku mystiquement nag. ñooñ de lañ xam ak la ma xam dëgg-dëgg. ak la leen di wan ak la may wan dëgg-dëgg. wóot nañ lool
kon Ousmane Sonko jikkuñ ko mystique moom. mukk mukk wallaahi jamono ji dama ni ñi koy fexeel dañoo ne ci ay tolof tolof dëgg mooy ak réeroo am na ci seen biir. muy wàllu nguur gi. am na ci loolu dafa neexu te leeral ci jataay mu yu mel nii waaye li ci laxasu bari na lool waaye ko yóbboo dalal xel ci moom gën a dëggal yaakaar ci moom te xam ne suñu borom noppi na ci moom jaasal te ay mbiram xalaat kulli xalin faaw day baax waaw te li mu bëgg yàlla baax na li mu bëgg moom Ousmane Sonko. waaw yàlla baax na loolu moom da ci am loolu daanaka du ma ko bëgg a wax waaye yàlla baax li mu bëgg mooy élection 2024 mu nekk ca kanam waaye dégg naa Macky Sall fasul yéene bàyyi benn yoon mandat bi mu ne. Macky Sall moom sunu borom moo ko fi teg ci anam ga nga ko soobee muy def la ko soob ci kàttanu yàlla ak nammeelam sunu borom moome nag moo yor mbir yi xalaa kulli xaal mooy xool la ko soob mu def ko te itam am na ko ko soob ca waxtu woowa am na ko soob waaw loolu la waxtu 2024. am na ko ci soob 2024 Macky Sall day dégage. loolu moom Cheikh Mamadou Lamine lu ci bëree bëri boo xoolee jataay yi jàll leeral naa ko ci da ci am loolu nag dañ ma koo xamewu dëgg-dëgg waaye li may xam yàlla baax na waaw sëñ bi lu tax di ngay wax ci suuf doo ko wax ci kaw. yàlla baax na da ci am mbir yooyu moom daanaka day lu nëbbu te itam dama laa waxoon ni la dafa am lu may déey te am na loolu dañ koy sart ci man loolu nag saa su ma ko jéggee rek mën naa andi loraange ci man bàyyi itam ma am ci ay gàllankoor yoo xam ni yéen ñi may diglu doo leen ko bëgg moo tax di la ma dimbali rek ci yéen yi dañuy ndaw ba noppi itam am lu ñu tënk waaw. mais Cheikh Bara Ndiaye sa mbokk la ba léegi moom it mi ngi ci xat-xat ci jafe-jafe ba demi grève de la faim moom. ndeysaan Cheikh Bara Ndiaye moom day nit ku baax koo xam ni koo xam dëgg xam ko ci lu baax xam ko ci jaamu yàlla xam ko ci nangoo sonn ngir lu baax natt yu nag bi mu ko dalee mboolem ñi ma xam te ma xam leen ci lu baax woo naa leen sàkk ci ñoom ay ñaan ngir ñu dimbale ko waaye bari na ci ñooñ mel na ni mbir mi dana war de daa am lu nekk ci suuf. waaw waaye nag suñu borom noppi na ci moom te lee muy def la ca laxasu dafa bari lool te jamono ji ay mbiram fi mu toll ba biig rek bi may déggante ñi nga xam ne ña nga ca barab ba lan ma wax teene sama xel lool ci mbiru Cheikh Bara Ndiaye. teene sama xel lool ndax man jamono ja ci ginnaaw sàkku naa ngir gis ko waaye def naa pexe mu ne waaye day mel ni loola sottiwut te itam boo ko bëggee gis itam sart yan lay tegal day mel ni ñàkk koo gis da koy gën waaw da koy gën waaye loolu lépp rek day mel ni suñ borom moom bu la tere nga të mooy ki nga xam moo ne ci wàllu réew mi da lay bàyyi rek mel ni ku la jaay ci wet waaye xalaa kulli xaalin moom say mbir dina weeru ba ñëpp gis ko te itam Cheikh Bara moom ku suñ borom na ma dimbali la ndax itam boobaag léegi ku nekk rek xam na ni ko nit ñi taxawoo ci wax ak ci jëf te itam ku nekk rek xam na ni dañ koo tooñ moom Cheikh Bara Ndiaye. wallaahi waaw waaye kilifa yi damaa gis ni ñu ni tekk mel ni dañoo yëgul sax li xew ci suñu kilifa yi. waaw da ci am loolu nag ab jaam du ko mënta dëkkee asgor mënul lenn li nit nag sañ nga bu mbir amee nga ñaan ko waaye mbir ma nga ko ñaane woon bu ko defaatee nga ñaan ko am na ci foofu bu fa àggee danga koy bàyyi rek te xam ne lii moom diglu la ci te def la nga war a def rek sëriñ su baree bari ñoo taxaw réew mi de yaa ngi koy gis. ñoo jàpp ni sëriñ si jëfunu waaye wallahi na xasim li ñuy jëf moo ëpp doole wax fopp te itam loolu ku say mbir ku suñu borom defal fatu wala mu defal basiiratul xal bi di nga xam li ma wax bu baax a baax foofu laa ci mën a yem foofu la mën a yem waaye ñu ni tamit foofu la ñuy yem tëj tàggatoog mbokk yi xarit yi ak am di jàmm yi bàyyi sëriñ bi mu daal di tàggu ñi nga xamante ni ñoo ko doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. waaw kay Cheikh Mamadou Lamine comme ni ma ko daa waxee rek
sañu maa toog fii ba dem te sañu maa jox nit ñi loo xam ne dinañ ko mën a defal seen bopp. képp koo xam ni da ngay lijjanti ay kayit mu jafe lool bindal fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran saadatu nafsi xooj ko ci ndox sangu ci ñetti fan. képp koo xam ni da ngay lijjanti mbir te bëgg mu jàppandi ak lu mën di doon wala sa alal néew di sànku del jàng alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabiir 313. jërë ngeen jëf. allahu akbar mosuñu fee ñëw ba dem te joxul secret mbokki internet yoo nga xamante ni secret boo xamante ni dina leen jariñ lu baax a baax a baax. fan yee ubbeeku la woon, fan yee kaaraange la woon, waaye tey am na yeneen yum joxe yu mat a bàyyi xel. sëriñ bi nag sëriñuk Sénégal la, sëriñuk àdduna la, ndax jamono ji soxla nañu ko bu baax a baax a baax ci ñaan yi, waaye moom gis ngeen ni mu mel rek noonu la mel. doo ñëw ba fekk ko mu changé benn yoon. foo ko fekk ci daara ji, ci tool yi, wala sax fa muy toog di bind, wala fa muy toog di def yi saraxam. bari nag ñoo xamante ni nag macha allah moo leen yoreel lu baree bari ndax ci sarax yi muy def la. mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg ci beneen émission. jërë ngeen jëf.